bismillah kon ba léegi rek li nga ciy dégg daal julli fu mu mën a doon na nekk ci melokaan woo xamante ni da nga féex ba defe ko noo xam dana ànd ak ragal yàlla ak lépp te doo ci yàkkamti dara kuy li wolof di wax téye am saw tuur ndox wala laneen te jubluwoo ci lenn rek lu dul bañ a yeesalaat njàpp wala yu mel noonu yooyu nañ koy moytandiku bu baax a baax. am na lu am solo ci julli xam naa loolu nag ci imaam ji lay gën a jëm mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kuy jiiteeti del woyfal man am ma fal yu xafif saraa ko ne ndax am na ko feebar ku nekk seen ginnaaw am na ku am aajo am na nangam loolu nag ci imaam la jëm. julli waxuñ nag gàttal ba ëpp waaye nag guddal ba ëpp ci kuy jiite mbooloo surtout yenn mbooloo yi fu yaatu lool foo xam ne ku ne nga fa ku feebara nga fa léeg-léeg ku nekk ci naaj waa nga fa loolu nañ koy moytandiku. danañ wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana julli léeg-léegi xel mati ci biir julli gi xale buy jooy mu wóor ko ne yaayam ma ngi ci ginnaaw mën naa am ma ngi ca ginnaaw fa jigéen ña war a nekk yàkkamte na faa dem rek tax na ba dana feeñ ci julli gi kon nañ ci teey niki noonu ba tey li ñenn ñi def bari nañ ñu ko def nag ñàkk a xam lay léeg mooy guddal yenn ponk yi da ngay gis sax koo xam ne dana guddal ponk boo xam ne wari su ko guddal. leerug Tuuba kuru koo bu yàgg lool bopp da nga ci yéemu wala diggante yoo xam ne dëgg-dëgg ba xamuñ ko ci guddal ko fuñ baaxoo guddal nga xam ne du béréb bu ñaan du béréb bu ñu war a guddal loolu nañ koy moytandiku borom xam-xam yi fenn rek lañ ci wuutee sax ndax mënees na fee guddal ab rukon mooy ku nekkoon ku sëgg masalan doon rukon xel mati yëg kuy ñëw ngir nga bañ julli gi nar ko raw surtout nga nekk ci rakab mujj te su boobaa it guddal gi du ëpp guddal gu yem rek goo xam ne dana mën a kàbbar armal gu dal ba ànd ak yow. niki doonu ba tey ci julli am na lu am solo loo xamante ni aju na ci ceeñ mat koy bàyyi xel muy ñaar yoo xamante ni nag ñu baree bari dañ ciy juum benn bi mooy yemoo te ñu tudde ko al i'tidaal bi ci des mooy tuma anina mooy dal nga xam ne nit ki ponk bu ne dana ko jox cëram ni mu ko war a amee yooyu ay farata la ci biir julli gi li gën a wér wala ñenn ñi ne sunna la i'tidaal mooy yemoo boo taxawee nga ne jonn bañ xam ne taxaw nga boo rukoo yi nga ne sëgg bañ xam ne sëgg nga boo su jootee noonu tuma aninata mooy bi nga defee i'tidaal ba noppi mooy dal tuuti nag am na ñoo xam ne mënuñoo jiite nit léegi ngir julli gu gaaw bala ngaa siggi sëgg nañ bala ngaa taxaw sax bay yemoo ci faatiha rukoo nañ loolu dëgg-dëgg deesu ko jullee loolu du julli ku ko def bàyyi ngay farata ci julli gi li gën a wér si julli baaxut. am na xadis bu ci wàcc yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu tudde ko xadisul musi salaata ku doon julli ci wetam julli nii gaa yi baaxoo jullee taxaw bala ñoo def dara nga rukoo leerug Tuuba bala ñoo wax nga siggi julli gu gaaw lool am na ñoo xam ne léeg-léeg bu ñu la jiitee loo leen fonk da nga baamtuwaat julli gi ndax da nga xam ne moom dëgg li nga doon def di julli loolu dañ koy moytandiku i'tidaal yemoo ci ponk julli la bokk tuma aninata dal looy def ko defal bañ xam ne def nga ko nga doog a jàll ci leen lii gën a tegtale ci ne lu mënta ñàkk ci julle ki doon julli def ko jullee noonu ci wetu yonente bi ba mu noppee yonente bi dana ko jullil yàgg ko julliwut yeneen waa ji julliwaat jullee nam jullee noonu rek yonente bi ne ko jullil yàgg ko julliwut yeneen mu julliwaat defaat nam julli woon mu ne ko yonente bi ne ko jullil li nga julli woo kooku ne ko waat naa ci yàlla mi lay yónni ci dëgg de lii laa xam mënumaa def lu dul lii giñ naa ko ci yàlla subhanahu wa taala ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee labiré ne ko déet nag buy julleete nii na nga li xaam déggalement na nga li xaam na nga taxaw bañ xam ne taxaw nga def lii jëf lii na nga rukon bañ xam ne rukon na nga doog a wéy na nga sujoot bañ xam ne sujoot nga jàngal ko ni ñuy jullee moo tax kon nañuy moytandiku ci loolu borom xam-xam yi dañoo jàpp ne sax julli boo si foogee ne yàkkamti nga ko tuuti ba ëpp ba nga xamante ni it mi naan amu ci da nga ko baamtuwaat néew na ko koy def léegi nag nit ñi nañ bàyyi xel ne julli farata ak naafila ñoo ci yem da ngay gis ko julli gu baax julli farata timis julli gi baax lool waaye bi mu noppee di naafila de ci xaaju seconde la julli loolu kenn xamul doon julli la julli yëpp a yem ci loolu bari na ñoo xam nag da ngay xam ne ñàkk xam moo leen ci dugal jàpp nañu naafila moom rek du farata da nga gis nañu naafila dana ñaaw bopp kenn du ko def julli yëpp a yem julli day ànd ak i'tidaal day ànd ak tumaanina
boo ko defut de yàq julli gi nañ moytandiku loolu kon Yaxyaawul Ahmad Fall day wax naan yu'adu fil waqti ala al mashhur lam yatma'in ma biha lam yatma'in ne boroom xam-xam yu bari dañuy wax ne sax ku julli amul foog ci ne amul tumaanina na nga baamtuwaat julli gi ci waxtu wi kon nañ moytandiku lu mel noonu luñ lay baamtoolawaat julli gi rek xamal ne loola moom du lu am solo wax naa leen julli xadiisu kooku nga xam ne mooy ñaaw moo doon julli gu ñaaw paraxi noonu yonent bi ne ko julli li yàqu julli woo nañ ci teey dal bu baax sax boo rukkoo saxal bañ xam ne rukkoo nga boo sujjóotee saxal bañ xam ne sujjóot nga layeen looy def nga def ko nee naa la nag amul farata ak julli naafila kenn du julli farata gu rafet lool nga noppi di julli naafila mu ñaaw loolu kenn du ko def ñaar julli yëpp yam lu ci ne daal na niru julli na sart julli yi ponk yi dal sax am ci julli gi am na farata gu am solo ci julli mën naa sax am na naam sax yéen fuqahaa yi duñ ko limaale ca lu mënta ñàkk la ci julli ñëpp ko war koy bàyyi xel mooy ragal yàlla ci julli teewlu xusuu lu mënta ñàkk la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala boog ñëw na ci xadis boo xam ne maanaam mi mooy al musalli laa yuktub lahu illa ma xashaa fi salaatihi kuy julli yàlla du la fay lu dul li nga ragal yàlla ci sa biir julli gi julli nañ ci góorgóor di ci ragal yàlla mooy teewlu màggaayu yàlla gi subhaanahu wa taala mbaaxaay gi dañ na teewlu gi sa xol lay nekk waaye nag day réagir day feeñ ci sa cër yi na dal doo nekk di geestu di xool fu la neex doo nekk di def yeneen signes yu bokk ci julli gi mooy cër yi na wane luy tegtale ci ne ragal nga yàlla leerug Tuuba doo nekk di julli di wéer-wéer lu ne kundum nga yaa njëkk geesu sa téléphone bu dee kii nga geesu xool ko bu kenn ne rek sa bët dana dem ci moom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na geestu ak càcc la gu ndaw goo xam ne seytaane moo koy sàcc ci kuy julli xusu farata la ci julli mooy ragal yàlla ci julli gi bu baax a baax nee naa la ci xol lay nekke waaye nag cër yi moo koy feeñal dal doo geestu ànd ak ragal yàlla loolu yem lool nañ koy moytandiku wax nañ leen ne am na nit ñu baax ñu bari boo seetloo sax bu ñu tudd yàlla xam naa ko sax man ci yenn réew yi ba ci bu ñu julli léeg-léegi yenn waxtu yi da ngay gis bu ñu demoon sax ba àgg ci war a julli dañu fay làmp yi wàññi ko daal ba nga xam ne làmp yi du leer lool ndax xam naa bañ di xool décoration yeeg yëf waaye nag yu mel noonu loolu bari na loolu ñu mel noonu nga xamante ni bu ñu demoon bay bëgg a julli dañuy wàññi làmp yi gis nga sax ñu bari même bu ñu dee tudd yàlla boo ko xoolee dañuy fay làmp yi waaye loolu rek lañ jublu cosaani loolu la mooy ngi bëgg gën a teewlu ak bëgg gën a ragal yàlla waxuñ nag jubluwuñ ci nag naan ngay jul del gëm man xam naa ñoo xam ne sax tudd yàlla yéen léeg-léeg bu ñu koy def yenn nit yi suufi yu mag dañ lay digal ne la del gëmmu xam nga gëmmu ko jubluwuñ ci lenn teewlu bañ nga bokkaaleeg li ngay def ak kenn te xam nga nit am xelam lu ci dem dafa yomb jafe na nag ci julli léegi nit ñi bu ñu lijjanti benn waaye ni mu ko waxee seen marché yi bu ñu koy quelqu'un ci biir julli lañ koy quelqu'un bu ñu lijjanti programme bu ñu fàtte ci biir julli lañ koy xalaate am na ñoo xam ne bu ñu sëlmal bu ñu la waxoon lañ doon xalaat doy na waar lool loolu ñëpp la kenn du ci génn loolu nañ ko bàyyi xel julli xushu jàppal na lu mënta ñàkk ci julli la donte téere yu bari duñ ko limaale da nga gis Cheikh Mahmoud Mawlud naan wal xawfu bistishaarika al wuquufa bayna yaday xaaliqika raufa bihim nu rusdinil xushua arrafa wa ayu arkaani bihi kaana kafa nañ bàyyi xel ne lu mënta ñàkk la ci julli na ko ñëppit di ko defee noonu yonent bi saa sallam nee naa la wax na ne nit ki julli gi lañ ko ciy bindal di ko ci fay mooy lam ragal yàlla mooy lam teewlu lépp lu lay dimbale ci teewlu dee ko def gone yi nga xam ne léeg-léegi fee ci daara ji nga xam ne gone yeeg seen kër ak seen bur bi daa bari bu ñu fa dee julli gee damay obligé fay lampe bi léeg-léegi waaye lu mel noonu bokk na ci leen ci dimbale am lu mu metti geestu duñ ko def duñ xool faneen dana leen dimbale ñuy xool faneen waxuma la sax ci wàllu jaamu yàlla waaye xool ko rek ci yëfi àdduna yi rek dama ko joxe misaal ci waykat yi waaye dama koy joxe misaal ci conférence yu mag yi nga xam ne dinaa koy teewee léegi man am na ci yoo xam ne am na foo xam ne bu ñu fa tollee wala ñu teg benn benn film bu am solo boo xam ne bëgg nañ ñëpp teewlu ko dañuy fay làmp yëpp boo ko fayee ñëpp daañu jàkkaarloog leen di ko xool ndagam nag ci loolu la wax wala nag ci jaamu yàlla kon xushu dañ xam ne sart la bu bokk ci sart julli yi lu mënta ñàkk la
da ngay gis ñu naan léeg-léeg ci téere fiq yi ñu naan la sart la boo xam ne suufi yi ñoo ko def sart ci liy wéral ak julli waaye ku xam ne nit ki lu mu ragalul yàlla teewlu ko duñ ko fay ci julli da nga ci ragal yàlla. gis nga xadis bi ma wax léegi yonent bi mu naan kuy dem di julli bul ñëw di daw na nga ànd ak sakina wal waqaar dal ak weeku ndagam nag ñu ngi la koy digal ci bi ngay julli ji waxuma laa bi nga nekkee ci biir julli gi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax muy xuson ci biir julli lu mënta ñàkk la. di tëjee bind bii rek lu am solo mooy kuy julli it day dal ñu bari ci jàkka yi surtout jàkka yu mag yi suñ jumaa yu mag yi li ñuy wax saatir nit ki bi muy julli amatul jafe-jafe imaamam mooy saatiraam amul jafe-jafe wala saatiru imaamam taxut may wax kon waaye nag ku julli ba noppi di naafila wala yu mel noonu dàkk diggante yoon woo xam ne kuy dem amul fenn fu mu jaar sa kanam dong lay mën a jaar loolu dañ koy moytandiku. Leerug Touba. xoolal ku toog di wér di nga dem taxaw ci ginnaawam wóor la ne du jóg ba nga pare wala nga dem ci ginnaaw kenn wala ginnaaw sax mam bu ñu fii ginnaaw li ñuy teg dàll yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu xamoon kii romb ci kanamu kiy julli li ko ci nar a fekk dagan na mu taxaw juróom-ñaar fukki nawet di ko xar te bàyyi leen xel ne bàkkaar bi dana am ci kii julli léeg-léeg it ndax boo dee julli dàkk ka musallin taarada li ko muxtasar xel waxe dàkk yoon woo xam ne nit ñi fa la ñuy jaar ci amuñ feneen fu ñu jaar yow yaa am bàkkaar ndax yaa am nga feneen foo mën a taxaw nañ koy bàyyi xel yow muy romb del xool fi ngay romb waaye léeg-léeg doo am pexe am na ñoo xam ne fañ toog rek bu ñu jógee directement fa la ñuy toog di naafila ku ñëw doo am da ngay ànd xool foo xam ne kenn du taxaw sa kanam saatir it toujours di ko bàyyiloo xel rek lu xaw a gudd lay doon ñetti zira wala lu tolloog sax xasab nii tuuti na nekk lu sax loo xam ne du jékki-jékki dem bàyyi la fa bu nekk lu lay jax-jaxal wala yu mel noonu bu jékki-jékki rëdd aw rëdd lool rek ne mooy sama saatir kon saatir lu am solo la ci julli nañ koy def am na solo lool am na xadis boo xam ne maanaam yi mooy ku nar a jaar sa kanam puus ko bu bañee nga xeex ak moom mooy puus ko fexe ba bañ a jaar sa kanam rek baaxut ci yow mi koy def baaxut ci yow mi taxaw dàkk fu nit ñi jaar ñu la koy def day na sëkk yonente bi rek ku xamoon la ci nar a fekk da nga toog juróom-ñaar fukki nawet wa billahi taala tawfiq. mën ngeen abonné ci Leerug Touba.